Toubactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Milew ci benn ambulance donc daal di def yor dispositif bu am solo bëgg a surprendre jeunes yi comme ni ngeen ko gisee fii actuellement jeunes yi dañu bloqué fépp donc pour dugg pour am accès qu'est-ce qu'ils ont fait tenté nañu xeex ak jeunes yi depuis des jours depuis 5 jours ou 6 jours mënuñu jege kër président Ousmane Sonko tellement que les jeunes sont tellement déterminés ba détermination boobu yow mi bi nekk ci terrain bi sax da lay jaaxal. parce que da ngay gis ni nee nañ le président Ousmane Sonko moo leen gën a seen bakkan te dañ koy jëfe ñu gis quoi la preuve mooy jeune bu fi jot a gaañu Jeeju mais bañ ko tiiree bal bañ ko boomee ba mu tëddee lu mu wax mooy je sais que sama mission jeex na fi mais yéen continuer leen mission bi ndax le président Ousmane Sonko waruñu ko tëj le président Ousmane Sonko dañ ko war a protéger ndax moo melo askan bi la donc sur détermination boobu la jeunes yi am moo tax policiers yi di wër yeneen dispositif yoo xamante mën nañ contourner dispositif de sécurité yu jeunes yi teg pour protéger le président Ousmane Sonko sur ce ñu dissimulé wu ci benn ambulance jeunes yi ubbil leen yoon bi ndax kër président Ousmane Sonko ak hôpital de la Paix c'est tout près. donc c'est tout près donc pour ñu dugg noonu lañ dissimulé ba ñëwee ba booru hôpital bi nag commencé tirer donc dóor ay gaz ay grenades lacrymogènes yi xam nga am grenade lacrymogène yu bëri yoo xamante ni dugg na biir kër président Ousmane Sonko ñoom tam ñoo ngi daj lu nekk mais ñoo ngi koy muñ comme que Macky Sall moom teggiwul tànk ba tey moo ngi teg le président Ousmane Sonko yu méttee voisinage bi ak le président kër président Ousmane Sonko la ñuy pilonné di fa dugal seen gaz lacrymogène léegi nag jeunes yi def seen mobilisation daal di défendre ba dàq leen instant yi nii ñoo ngi presque à 2 kilomètres comme ça parce que tellement que détermination yu jeunes yi